ñu bari dañuy jooytu naan dañuy julli mais duñu sentir mooy que ni gu ci seen julli dinañ def geste yi rek mais duñu sentir subhanallah li nga xamante ni moom mooy caf kay jaamu yàlla boobu nga xamante ni mooy julli te moom lañ lay njëkk a àtt bés penc ci say jëf allahu akbar bu baaxee nga doon wéetal yàlla li des yàlla mën na lay rem waaye bu bonee yàlla nañ ci yàlla musal julli nag nit yàlla yi ndeysaan dañ ko joxoon gëdd ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndeysaan di daan dund ci julleem da daan sentir macha allah bu noon wax Bilal arihna bis salaa ya Bilal allahu akbar di woo Bilal pour ñu mën a retrouver waat ci julli ndax ñoom julli moo doon seen force allahu akbar bu ñu daan julli rendez-vous boobu ak borom bi subhanahu wa taala dafa am solo moo tax xaatimul asam nit yàlla bi rahimahullah dañ ko demee yow lan moo la may force booy julli mu ne moom buy julli ndeysaan macha allah day jël temps ci jàppoom jàpp bu rafet ndax bàkkaaram yi dañ ak ndox mi gémmiñ géeg macha allah tànk yeeg loxo yi lépp nee na bu taxawee xam ni mu ngi taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala nee na rukon ak dal sujjóot ak dal toog ak dal lépp da koy def mu dal waaye nag usawir nee na imaginer ni aljanna an yamini aljanna mel ni mu ngi côté droitam mel ni safara an shamali neen mu ngi mel ni mu ngi gauche mel ni malakul mawtu mu ngi ci ginnaaw di ko xëcc mooy malakul mawtu ngir jël ruuxam mel ni mu ngi kaaba gaa ngi ci kanamam mu ngi taxaw ci kaw pont siraat waaye nag yàlla di ko tiim te xamul sax ndax julleem yàlla nangu na ko allahu akbar